juróom yi yàlla waxoon Daawuda alayhi salaatu wassalaam ne ko su fekkee respecté nga juróom yi téere bi ma la jox yëpp respecté nga ko soo ci manqué benn doxaloo dara muy lan premièrement yàlla daf ko ne feeg déggule na folleeku naa man yàlla folleeku naa def nañ ma coup d'état nga toppatoo ko ba muy dëgg nga xam ne keneen a toog fekk loolu amul sa ceinture gi nga takkoon ngir toppa yàlla na gën a dang bu ko tekki ah ma dem feeg déggule na sama sàq yi fa gën a bidéew desul ci asamaan aw jën desul ci géej gi naat desul ci àll bi feeg déggule na loolu am na nga toppatoo ko ba mu am wërsëg bu mu doon sa tiis maa ko yor te foo ne ma jox la ko maa min daabatin fi ard ila la lay risqa ah géej jën yi ci géej gi amuñu tool duñu def commerce te dañuy dund xam nga nañuy dunde ko ëpp doole sa morom reere ko waaw dëkk boo xam ne ko ëpp doole sa morom reere ko ku gën a néew doole fu muy reere question ah waaw kañ géej moom seen habitude mooy ku ëpp doole sa morom añee ndem bëccëg la mbaa nga reere bu dee guddi ma ne dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere mbaa nga añe ko ma ne ka fa gën a néew doole fu muy añe lii tax yàlla ne ku ne maa yor sa wërsëg ki gën a néew doole ci géej mu ngi añe ci ki ëpp doole ci géej waaw ngi suñu yàlla safaanete affaire bi jën wu rëy woowu bu xiifee ba xiif du fàdd day dóor tuñum suuf mi rek xëcc nokki gi géej ndox mi ànd ak jën yi dugg ci lap ba mu yëg ne biir bi fees na mu ngen matta sàqar mi wonnaasu dal di nokki nag ndox ma jaar ca bakkan ya dem jën bi gën a néew doole nag jamono bu xëccee jën yi da ciy duggaale suy matt du ko mën a mattaali ngir tuutiwaay ba tax mu des fa bu reggee la mu waroon a sokkortiku ci la jën yu ndaw yi gaaw añ ba regg buy nokki ñu génn wat dem te balaa ñoo xiif ñu xiif seetal boobu wërsëg ni mu xatate borom di fekki borom fu mu mën a nekk moo tax mu ne ko fekk sama sàq yi fëggul bu wërsëg doon si fit foo ne ma jox la ko ñaataango waaw kañ feeg bindu ma la leetar ne la caañ-caay gi nga defoon baal naa la ko te loo defati baal naa la ko fekk nangu woo leetar boobu bul yeddati ku def bàkkaar ñaata feeg déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko fekk déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko bul tëral sa ngànnaay def lay bett gaañ la saay-saay la ñaataango waaw kañ feeg jéggi woo siraat ba jàll àjjana ñu installé la tabale yi tëgg jigéen ñi di la upp fekk loolu amul bul wóolu sama pexe wala yaamuna makra llaahi illal qawmul xaasiruun maam Adama ci biir àjjana la ko iblis fekk génne ko kon ku ne ci biti warulaa naaw yàlla nu yàlla sàmmal boppam boole ñu ci ñoñom bi jaayi rasulillahi